oustaz dafa am ay mbokki téléspectateurs yu ma doon laaj naan sa yaram buy diis nan ngay def. luy dindi yaram bu diis daal. dëgg waaw laaj nga laaj doom solo de. tamit ne tey laa lay jox ci secret bu gaaw ci luy dindi yaram bu diis. gis nga faatixa lu garaaw ñu noonu tamit faatixatul kitaab. Faatihatul kitaab. maa la wax loolu alhamdulilah rabbil alamin. waaw ngay bind. boo defee bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin. aaya boo bind. nga bind wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin mu jeex. oustaz am na ñoo xam ne comprendre lan mooy aaya maanaam wax leen lan mooy aaya. maanaam aaya boo bind bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin aaya nga def wa in yakaadu ba mu jeex. arrahmaani rahim nga bind wa in yakaadu maaliki yawmi diin nga bind wa in yakaadu ba faatixa jeex aaya boo bind wa in yakaadu noonu la mel lu garaaw noonu. oustaz nga ne loolu moom mooy dindi yaram buy diis. lu mu diis boo ko defee. def ko rek bind ko. ah kon mbokk yi. yéen ko bindee nga boole ko xasum xay. juróom-ñaari puso. juróom-ñaari doomu guro. sangoo ko juróom-ñaari fan. boo ko mënul ñu defal la ko nga dem ci xool ku la ko defal nga xool. boo ko sangoo juróom-ñaari fan lu mu fa fekk liggéey lu mu mën a doon day jeex. jëlal boobu maa leen ko may. oustaz kon yemul dong si dindi yaram bi diis. mais liggéey si da koy tojaale. liggéey yëpp da koy toj te kenn mën a tolaa liggéey. ah kon mbokk yi nag yéen a ko déggandoo. ah mu ngi noonu def leen ko te bu leen xaar macha allah oustaz.